loolu fii Sénégal sur le plan économique. en tout cas ñun góorgóorlu moom ñu ngi koy yëg. yàlla ñu yàlla musal ci maanaam jafe-jafe ci wàllum koppar ndax jamono ji réew ji fu mu nekk nii ñëpp xam nañ ne dafa metti comme yaramu màggat foo ca laal day metti. alors Yacine boo ma ko permettre damay rectifier démb parce que bu sondage bi ñu defoon Tëngéej ñu ne Mame Gor Diazaka moom moo sa jiitu. xam nga bi ma koy expliqué ma ne liste bu Mame Gor mooy liste bu député Souleymane Ndoye alors que député Souleymane Ndoye liste bu mu nekk moo di bu coalition Benno Bokk Yaakaar donc bokkul bële moom ma koy rectifié donc moom coalition Benno Bokk Yaakaar seen liste lay demee te moom mairie bu ouest moom moo ko yitteel ba noppit président conseil départemental ba l'honorable député Souleymane Ndoye donc ouest moom moo ko yitteel foofu la bëgg a jëlee kii di Aline Mar bu gëm sa bopp Aline Fall Mar bu gëm sa bopp ñëpp xam nañ ne guy la ah foofu sa ouest donc compétition bi dana metti loolu foofee sa ouest te bu ñu fàtte ne foofu it moom Aline Mar soxla na ville ba tey alors rectificatif bi loolu la woon moo ko doon jubbanti jëm ci nag li nga xam ne ñu ngi ko fi doon wax sànq jëm ci wàllum politisation ci sunu institution yi ak nag président Macky Sall yenn banqaas yi nu mu si jiitalee wàllu politique xam nga ne politique sax bonul bu dee politique bi dëgg li ko tax a jóg bonul ndax lépp lu nga xam ne wala képp kuy participer si luy suqali sa gox yaa ngi politique. waaye politique partisane bi nga xam ne moo fi nekk nga xam ne yow da nga naan man rek képp donc ak ku ànd ak man ku ci bokkul bokkoo politique boobu peut-être moom moo ñaaw te président Macky Sall ñëpp dañu amoon yaakaar ci moom ba mu taxawal plan yaakaar googu nga xam ne ñëpp defoon nañ ko si moom mu dugg bu baax nag amoon tën. mu ne gestion bu sobre. vertueuse loolu la woote woon ba noppi it mu ne bépp mbokk wala rakk wala képp ku nga xam ne dafa sës si moom yaakaar mu jox la poste bee boo nga xam ne da ngay tëdd nelaw waaye nag doo ko fi amee waaye bi ñu doxalee ba ci kanam li ñu gis la yàlla xam doy na ñëpp gis nañ ko fi mbokkam yaa ngi ci gouvernement bi yor poste yu baax ministre bu mu fal pour nga dëggal sa ministère wala ñu mën laa tegaat foofu nga mën a remplir waat nooy def outil ji base dem politique yi Mouhamadou Boun Abdallah Dionne kenn xam ko woon si politique waaye ba campagne ba jotee moo taxaw ci oto yi yëkkati loxo yi campagne ba mu neex ñu koy tegal musique ak keneen ku nga xam ne nekk nañu ay ministre wala nekk ay kii ah Ablaye Seck waaw performance yi mu defoon ci agriculture gëjoon nañu am ministre yu ko def quoi mais parce que comme moom deful politique ak yooyu rek ñu xëy suba jële ko fa voilà léegi génn ci le temps de la performance pour dugg ñu dem ci yéen a kaay groupe des médias la tribune yaas yow may reetaane comme te léegi da nga jël sama temps kay yéen a kaay groupe des médias la tribune président Macky Sall ak li nga xam ne moom la jàkkaar loolu dafa mel ni ku bindoo ni tama ñu koy tëggee ñaari boor loolu la yéen a kaay bi di bëgg a wax ndax jamono ji lépp lu nga xam ne dafay dox ci wàllu politique anam nga mu koy doxalee dafa mel ni tey ji moo nekk gàllankooram gis nga photo bi ni mu ko wanee nii muy fomp ñax xam mel ni ku nekk ci ay jafe-jafe loolu la yéen a kaay bi bëgg a fësal waaye it yéen a kaay bi dafa ñëw ci Thierno Alassane Sall ma nga xam ne jamono ji mi ngay dikk di wax ni ani lan moo tax mu bëgg samp ndëndëm waaye it gérer mairie bu Thiès dinañ ci ñëwaat ak yéen a kaay groupe des médias Fadel Barro tête de liste bu coalition jàmmi gox yi foofee sa diwaanu Kaolack nee na nag bu askan wi génnee dem voté ji rek mënees nañ wax ne kon ñoom dinañ am ndam moom Fadel Barro bu Y'en a marre xam nga ñoom société civile bi la ñu bokkoon waaye nag léegi moom dugg na ci liste yi kon nag tête de liste la ñu ko def ñu ñëw ci li nga xam ne rek moo di vox populi ak manœuvre politique yi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci gox yeex goxaan yi ñu ne coup de tonnerre la ñu ko tuddee foofee sa Diourbel coup de tonnerre la fa xew moom wax fa dëgg neex yàlla jaaxal na lépp ndax ki nga xam ne moo nekkoon moo di Malo Ba parti démocratique sénégalais moom moo nekkoon tête de liste proportionnelle ci seen liste ñoom moom parti démocratique sénégalais ne waaye comme te affiché nañ liste yi ak yëpp mu wan leen gannaaw dem dugg ji Benno Bokk Yaakaar te moom nag dugal nañu ko ba noppi kon moom noonu la doxalee manœuvre politique boobee nga xam ne yéenekaay bi di Vox Populi daf si ñëwaat yéenekaay bi ñëw na ci mbiri kilifa ak Simon ba nga xam ne jot nañu ko bàyyi nëgës ndiku Vox Populi nee na nag jamono ji ñii di waa Y'en a marre ak mouvement yi nga xam ne ñooy xeex li ni mel ñu ngay daas fanaan na nag du ñu bàyyi mu sedd ndax nag ay manifestation si boppam dinañ ko amal ndax kii di kilifa xel xalaatul ñu koy bàyyi si kaso bi nee nañ liberté provisoire bu kilifa duñu ko màjjal duñu ko yalwaan du ñu sàkk ñu sarax leen ko dañu koy màcc jëli ko ci ay manifestation ñoom ñoo ko xamle ci Vox Populi itam ñëw na coow li nga xam ne moom moo yëngal réew mi niki démb ba tey mu di mbiri Miss Sénégal mi nga xam ne bu 2020 gannaaw ba mu jëlee couronne ba moom couronne bi nag cadeau ba mu sa njëkkaam moo di ab bébé moom nag kon dañu ko violé la wax ba mu am ci doom jamono ji doom ji am na juróomi weer toppkatukaay yi jamono ji ñu ngi ko topp di xool mbiri nu mu tëddee en tout cas moom
oto ba ñu ko waroon joxaat yooyu yëpp nee na gisu si lenn en retour cadeau bébé la ci am yéenekaay bi ñëw na ci te yaay ji wax na ci wax ju am solo ci li nga xam ne rek moo di anam nga xam ne mbir yi noonu la ko dalee ak nañu ko sàkkoo nee na xamul ndax dañ ko violé am déet en tout cas ba ñu koy def yëgu ko ndax dafa ñàkk da doon nelaw aca yéenekaay bii di réew mi quotidien dafa ñëw ci prix njaayum gerte gi nga xam ne dañu ko fixé si 250 maanaam juróom fukk loolu nag agriculteurs yi jamono yi metti na leen torop baykat yi njëg li xëj na du ñàkk dañoo gis ne dafa néew lool du ñàkk daan ci te ñëw ci commentaire yi ak le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour ñu ñëw ci L'As quotidien ak Mimi Aminata Touré fajar gu jot na daf ñuy seetaan moom bokk na suñu si suñu ñi nga xam ne du ñu raté Aminata Touré ñu koy nuyu bu baax moom Aminata Touré moom lu mu wax nee na nag faw ñu bàyyi dox ci lu wàllum violence ñu bàyyi xamb taal te réew mi jamono ji ci loolu la ñuy dox politique yi am muy sunu politiciens yi fi nekk nii jamono ji dañ foog ne saaga xaste tamante ndëm bu concours général la ku dàq saaga rek yow yaa ëpp ay vote Mimi Touré nee na loolu dafa mel ni réew mi foofu la toll ndaw yi nañu bàyyi di leen utiliser politiciens yi nañu bàyyi di utiliser ndaw yi ndax bu xeex jotee ndaw yay dem xeex bu dee jotee ndaw yi ñoo ciy dee ndax manifestation yi fi am yëpp gisoo fi benn mag bu ci dee ndaw yi rek nga gis ñu dee te doom mi baadoola yi nee na loolu ci boppam politiciens yi dañ ko war a bàyyi te nag président Macky Sall moom Aminata Touré mooy wax ba tey de nee na ba mu nekkee ci opposition bi kenn mësu koo dégg mu yëkkati kàddu yi ñaaw teg ko ci derub Abdoulaye Wade wala mu saaga ko wala mu wax ko wax yu desee teggi ne moom Aminata Touré mooy wax kon nag opposition bi fi nekk nii nañ jël misaal ci moom président Macky Sall ba Aminata Touré moo yëkkati yooyu les kàddu ñu ñëw ci Thierno Alassane Sall ba tey moom nag dafa mel ni foofee de sa diwaanu Thiès yàq na fa lu mel ni xeme ndaamal Kajoor Idrissa Seck xamal ko ne kon yàq na deru waa Thiès fu mu nekk nii bu ñu nee la nitu Thiès nga sax sa xol dafay bon te nee na lépp nag ndaamal Kajoor la di Idrissa Seck mu mel ni it ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne diggante nguur gi ak opposition bi gis nañu ko waaye it Thierno Alassane Sall nee na mboolem ku dëkk Thiès fu mu nekk sa yaakaar dafa tax si dañ laa trahir ki leen trahir du kenn ku dul ndaamal Kajoor kii di Pape Sadio Thiam moom nag si classe politique bi la tiré moom nee na politicien bu médiocre maanaam politicien bu nga xam ne dem nga ba amatoo ndëgër laay doo mujje lu dul ci yee fitna ngir askan wi daal di lay gestu yaanaa maar nag nee nañu fi mu nekk ni du ñu bàyyi mu sedd ma jàll ñu ko ndax kilifa nag faw ñu génn ko ci kaso bi lu mu ci manti doon loolu moom xel xalaatu sa ñu koy bàyyi mu sedd jeexalee critique dafa ñëw ci lu am solo jamono ji élection locale yi tax na ba confiance amatul ci diggante askan wi ay waay politique yi rawatina nguur gi ndax nag gis nañu kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko ciy yëkkati li si jiitu mooy nañu doon utee yenn këyit yi li ci mel certificat de résidence sax yooyu coow la ci amoon ñu ne déeta waaye préfet yi ñëw dugg si ak président Macky Sall ba nga xam ne nee na woon moo autorisé bëggul woon ay liste parallèle te tey mu nangu ko loolu tax na ba askan wi ci boppam amatuñu confiance si diggante waaye politique yi yéenekaay bi di critique mooy wax ba tey du samay kàddu Yacine yéenekaay bi la mu wax moo di Barthélémy Dias ndax dafa tàmbalee def wax waxeet wala dafa tàmbalee ragal wala dafa am lu nga xam ne ni peut-être dafa am fu ñu ko téye moom mooy expliquer nee na Barthélémy Dias moo fooxoon ne kon du dem uyu ji tribunal nee na day mujje uyu ji Barthélémy Dias moo waxoon ne dafay doxantu mujj naa dakkal doxantoom looloo tax yéenekaay bi di critique ne Bart moom fu mu nekk ni tàmbali naa dellu ginnaaw te loolu nag moom mooy laaj bi du samay kàddu Bart bu la kenn yàqal comme te mbër nga xam nga ne kon élection yi nga jël danga fay am ndam bu la kenn yàqal bu fi woo fi ne yow daal demal si élection yi nga bëre xaaral bés bu rafet rek bu la kenn yàqal kon yaakaar naa ne mën nañ ko yemale foofu. mooy dëgg nag 8h passé na de 4 minutes ah. waaw pare nga. ma tëj fii. waaw tëjal foofu. moom yéex a jox. jërëjëf Mame Mbaye Ndiaye Siré. ba incha allah sëñ Mansour ziar waay baax ok merci beaucoup. di dalal Hadj Mansour. ni ànd ak Birahim Touré si commentaire xibaaru suba si ànd ceeg Mame Mbaye Ndiaye léegi lay doon bu soobee yàlla. jaajëf moom salaamaaleykum li gën a fës ci bopp xibaar yi immigration clandestine mu ngi gën di yaatu ba léegi ci Sénégal waaye taxawal nañu bànqaas bi koy xeex nguuru Sénégal ak Union européenne ginnaaw annonce junne juróomi téeméeri bateau yu dakkal nañu seen xemmem te fu tukki woon ngir yóbbu ay ndaw ci wàllu clandestinité dinañ wax ba léegi ci fixation njëgu gerte gi nga xam ne bay nañu ko ren ji
béykat yi am na ñu ci gisee nii ñeneen gisee ñeneen syndicat ba ñu ni moo boot béykat yi taxul lool ñu ŋàññi njëg gi nga xam ni saxal nañu ko loolee nag seen appréciation bu njëkk la ñoom syndicat ba ñu ni ñoo boot béykat yi. wàllu politique dinañu wax ci waa Benno Bokk Yaakaar mi jël relève ba léegi ngir mu ñoom ñoo fas yéene topp ci yoon coalition wu opposition bi nga xam ni daanaka dañoo mel ni kuy jalgati ci an ga ñuy laaj ñoom seeni ay droit jalgati gañ ca lan la ñu bëgg itam ne yoon àtte leen ci wàllu boobale. xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub yéen kay Mantoulaye ci bundoo yi neskis faram fàcce bi ak Mambey Ndiaye. Trafic News. Voici Trafic News. Oh, Papa Alé Cissé. allo oui Yacine. Pape ça va noo def. maa ngi sant bu baax a baax. ay ci ndekki li ñëw na de ndekki borom baguette d'or moo ñu indi ndekki. waaw maa ngi jaar. aywa foo nekk. voilà merci beaucoup sànq rek jaar nañ sur l'autoroute foofu la yéex na lool ay watu yu bëri ñoo fay transité si ak boobule bokk na si nag ñi nga xam ne ñoo béy ko Patte d'Oie Cambérène ba si sortie péage ba tax na c'est un peu difficile pour ngeen progresser tranquille vers l'échange urbain wante aussi bu ngeen dépassé l'échange urbain mën ngeen wéy seen circulation toujours sur l'autoroute vers Colobane jàpp centre ville bu dee nag rond-point 7 de Maristes foofu la aussi c'est un point de ralliement de plusieurs véhicules mais mun ngeen fa jaar avec l'aide de la police daal di wéy seen circulation wante nag ñi nga xam ne ñoo dépassé rond-point bi ak te progresser vers intersection cité des eaux foofu la aussi woto yi takku neen lool ba tax na ndànk-ndànk ngeen circuler si ak boobu la Yacine Seck. C'était Trafic News. si Papa Alé Cissé ba si kanam Mambey. Yacine. yaay wax bàyyi la nga dem ndékki ak waa Baguette d'Or. waaw ma dem ndékki ak waa Baguette d'Or. ok nga jëliwaale café gi. merci beaucoup ca waxtaan bi dañu koy door ak le député du peuple El Hadji Mouhamadou Mansour Diop maa ngi laa nuyu. ak Birahim Diadji Touré ñu door ko ak waaye màngaan gi xam nga ne kon lu jege ñeenti junni ci ay embarcation jàppale ne kon mujj nañu leen rek teg loxo wala dogale nañu leen te ñoo ñi dañu bëggoon dem rek maanaam màngaan yi dem biti réew takk der yi ñoom ñoo fa jaar ba noppi it ñaari junni yu tegal ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar jot nañu leen interpellé junni yu tegal juróomi téeméer si ñu nga xam ne dañu bëggoon dem it mujj nañu leen teg loxo loolee moom mujjantaloo ci ak xayma bu nga xam ne def nañu ko fii ci réewum Sénégal ak nag doomi réew mi nga xam ne dañuy dox ci wàllum Barça wala Barcelone loolu sabab ngir xeex lu ñu mel ne dañu taxawal ab kuréel tuddee ko comité interministériel de lutte contre l'immigration clandestine démb la ñu door li nga xam ne moom mooy activités yi mu nekkoon ci teewaay jëwriñ ñu dénk biir réew mi ñu ànd Seex Yunus Sabalde ci ay leeral. comité interministériel ñeel xeex mbëkk mi bokk na ci liggéeyam fexe ba jëmmal stratégie nationale soxol xeex ba kilifa yi di xeex immigration clandestine. les migrations irrégulières xeex mbëkk mi communauté internationale yépp la concerné ngir ñaari mbir benn bi ci lu soxol protection migrants yi ci beneen fànn gi faw lëkkaloo am ci diggante réew yoo xam ne fa la migrants yi di jaar waaye it ci réew yoo xam ne fa la migrants yi di dem mbëkk mi dafa concerné réew yooyu yëpp. ce phénomène. ci atum 2021 force de défense ak sécurité yi jot nañu contrôler lu ëpp ñetti junni ak juróomi téeméer ci embarcation lu ëpp ñaari junni ak ñetti téeméer nit ñi jot leen interpellé junni ak juróomi téeméer tentative soxol ay départ ñu enrayé leen. l'approche de la lutte contre l'immigration. xeex bu ñuy xeex mbëkk mi warul yem ci approche sécurité rek faw ñu gan koo yaatal faw stratégie yi nekk stratégie yu yaatu looloo tax dañ ko war a yaatal ci réew mi yépp. qui consistera en une territorialisation de la lutte. comité interministériel ñeel xeex mbëkk mi nag ñaari fukk ak benn entité ñoo ko composé fukk ak ñaar yi nekk ay ministère. mu ngoog màngaan gi dañu ko bëgg a taxawalee xeex ko ak kuréel gi ñu si taxawal le député du peuple El Hadji ndax yaakaar nga ne kon loolu moom mooy solution ndax yàgg nañu ko xeex Sénégal di dem waxtaan ak biti réew xaalis yi génne ña nga xam ne ñoo ko waroon jot dëgg duñu ko jot ndax yaakaar nga ne comité bi mën na nekk saafara. am na ci part de responsabilité gouvernement bi. mais itam askan wi am nañ ci part de responsabilité. defe naa ni responsabilité partagée la. ndax nguur gi am na lu ko war ci mu xàllal ko ndaw ñi comme ay liggéey am na lu ko war ci mu jox ndaw ñi yaakaar am na lu ko war ci mu am fu mu génne xaalis ci wàllu politique am fu mu ko dugal ci wàllu bérébu liggéeyukaay ci wàllu transformation ci wàllu pêche bi mais xam nga dafa am ñetti secteurs yoo xam bu ñu néewee doole muy agriculture élevage ak pêche pratiquement da ngay ñàkk lu bëree bëri ci béréb boo xam ni mënoon na téye ay ndaw yu bëri ñu am liggéey
donc secteur yooyu bu ñu gisee ñu faible loolu foofu lañ ciy génnee responsabilité gouvernement bi mais di saluer aussi njàmbaarte gi ci police ak gendarmerie def parce que ndaw ñi immigration clandestine du dëgg du yoon te mënuñoo fexe ba daganal ko mënuñoo fexe ba ni ki koy def fii la ko teg jëlal benn exemple rek tey ndaw ñi def ay marchands ambulants ndaw yi di nekk ci dëkk bi di taxawaalu di liggéey di jaay ay casque di jaay ay habillage téléphone mais ay ndaw lañu yoo xam ni toll nañu ci digg daan doole toll nañu ci diggu tekki xëy na ñu bëri ci ñoom sax amuñu espoir ci seen réew parce que fu ñu nekk di jaay ñu dégarpir leen mais taxul ñu tayle seen bakken gis nga képp koo xam ne da nga nekk ci société boo xam ne souvent nga gis defu bu jaaduwul nguur gi boo ci génne responsabilité ba noppi foog nga génne ci dundinu askan wi responsabilité askan wi itam daf ciy feeñ. donc faaw ndaw ñi assumer seen responsabilité ni ñoom itam xam nga magum jëm mu yor wecce tam waaj takk ab saagam ni faaw ma dem te nii lay demee xëy na dakkal sa pexe boobu lu xaw a jafe lay doon moo tax ndaw ñi faaw ñu yeewuwaat nag gestion bu baaxul cim réew du tax ma découragé ci sama réew ba tey la sama bakken c'est vrai que nag dem bi xëy na demuñu ñu pour xaru ji dañuy dem pour am yaakaar ci ni daañu jàll ba keroog natt bi du leen ci dal mais dem boo xam ni 90% yi mooy nga des ci yoon bi mieux nga toog fii ci dëkk bi donc jàpp naa ni war naa am waxtaan boo xamante ni bi inclusif lay nekk dañ ciy boole askan wi aussi xam nga itam genre dogal yi nga xam ni Union européenne ak gouvernement bi donc ñoo koy seq di waxtaan yenn saa yi ñu ne xaalis dugg na ci askan wi du ñu xam fan la jaar ñuy poser ay questions bu ndaw ñi demee am ñu retourné waat te bu ñu leen dee indi dañ naan dafa am xaalis bi ciy ànd yooyu ay question la yoo xam ni dafa woon naa ni di gën def gestion inclusive ñëpp bokk ci ngir ñu mën a exposer problème bi gouvernement bi soppi doxalin aussi bu jox ay ndawam espoir pour mën a wàññi mbëkk mi nga xam ni xam nga binaawu 2020 la ñu def dañu compter ñu jàpp ñu arrêté ak yu mel noonu mais compter wuñu ñi dee parce que mënuñu leen a comptabiliser kenn xamul daaw ñaata ndaw ñoo dee ci géej gi et loolu dafa doy waar mu nga comité la ñu taxawal lu ko jiitu xam nga ne nguur gi taxawal na benn programme tuddee ko xëyu ndaw ñi est-ce que loolu miser ci loolu gënul woon ngir ndaw yi mën a rester fii ci réew mi. waaw je pense que dañu war a accélérer lépp lu ñu woowee ay pôle emploi mais gis nga Mame Mbaye